salaamaaleykum mbokk yi dal leen a jàmm si Dëgg Dakar jamono ji ñu tollu insécurité bi dafa nekk loo xamante ni bari dañ koy jooy sàcc yi dañuy gën a xarañ chaque jour di émader ay techniques yu yéeme pour tromper sunu vigilance surtout si marché nga xam ne nit ñi dañu fay bari te commerçant yi parfois seen xel du nekk si loolu. tey ñoo ngi ñëw ak yéen si benn cas d'école une vidéo de caméra de surveillance bu rëy bu tukkee directement sa marché central bu Thiès foofu. benn bijouterie la ñu ciblé en plein jour li gën a yéeme ci mbir wi de sàcc bi kese mais manière dont ils ont opéré dañoo nekk en bande organisée ñoom ñett leen ñaari soxna ak benn xale bu jigéen avec un plan bu leer nañ ngir def seen forfait commerçant yëpp gérant de boutique yi ak mboolem ku yor commerce toog leen ngeen xool vidéo bi ba mu jeex technique bu ñuy utiliser pour déceler vendeur bi dafa am solo war ngeen koo xam pour mun see mucc nañu dem seelaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan nag ngeen abonné woon ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. salaamaaleykum j'espère que vous allez bien yéen a ngi ci jàmm bu fait ñiy toog ni ay sàcc lañ mooy ñaari soxna yi toog ak xale boobu dend ak ñoom borom col bu verte bi dañu ñëw sama place ndi jaay ñëw comme si que dañuy jënd. ñu ñëw waxaale ak moom yaakaar dañuy jënd alors que ñu ngi noonu di sàcc xale bi lañu yebal xoolal xale bi loxoom bi ci suuf noonu di génne par une en or yi ba ñi teguñu leen bët ku gis vidéo bi partagé ko s'il te plaît. comme niñ ko gisoon dawee mel ni la demee affaire bi nag doon lu métti parce que ñii bi ñu offéré nii ça veut dire que ñi yàgg nañ def lu mel nii nañu ñëwaat ci vidéo bi xool leen groupe bi bu baax ñaari jigéen yu mag ak benn xale bu jigéen à première vue dañuy niroo ak ay clientes ordinaires mais attention ku ci nekk am na rôle bu mu joué ñaari jigéen yu mag yi dañu toog directement ci comptoir bi seen mission distraire bijoutier bi dañuy jàpp attention vendeur bi di def mel ni ay acheteuses yu exigeantes loolu mooy écran de fumée bi léegi xool leen xale bu jigéen profitant de l'angle mort bi ak vendeur bi nga xam ne attention am yépp mu ngi ci mag yi xale bi mën na passer à l'action mu dugal loxoom ci suuf vitrine bi en une fraction de seconde mu jël parure en or bi vendeur bi yegul dara li ñu gis ni tey ci 221 Dakar mu ñu utiliser innocence xale bi boo àndee ak xale nit ñi dañuy wàññi seen méfiance loolu la ñu exploité de manière cynique pour gérant de boutique yëpp conseil bi mooy moytu leen groupe yi ñëw saturer seen attention su fekkee nit ñi dañu leen di poser ay questions yu bari en même temps prenez du recul gardez leen toujours vision globale ci seen place te ngeen veillez à ce que vitrines yi ñu ngi fermé wala ñu mënoon àgg ci derrière bi ba tey jii ñii ñu ngi daw vidéo bi ñu ngi koy partagé ngir alerter askan wi ngir ñu mën leen a identifier ku leen xam nañu dem ci autorité yu Thiès yi partagé leen vidéo bi massivement ngir protéger yeneen commerçant yi. la vidéo nag y arrive à son terme nu leen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo te ngeen partagé ko ci ce mu ngi wante bu beneen jàngat ci Dëgg Dakar